am contentement mbégte ñëw tey ki xamante ni moom lañ seet si tey muy Caatu Ndakaaru ki xamante ni moom la Sénégal yëpp di wër xamuñu fa lañ koy gis nekk te moom mi ngi fii toog Fass Mbao mbër ñu ngi lay siyaar. delloo siyaar gaan maa ngi leen di bëggee leen ñaanal jàmm leen nuyu baax a baax seen taxawaay seen déplacement ak seen disponibilité waaye leen ñaanal jàmm ci liggéey bi avancement contentement di nuyu waa Fass Mbao yëpp fi nga ma fekk maa ngi nuyu paa beeg maire bu baax di nuyu waa koñ bi yëpp di leen tuubalaat di leen jéggaluwaat ci coono yi dérangement yi gëj a nelaw yi waaw vraiment ñoom tamit seen taxawaay rafet na trop waaw di nuyu ñëpp rek képp kuy bëggee Caatu Ndakaaru maa ngi nuyu waa Bawol tamit cat ba cat di leen ñaanal jàmm di nuyu fils de BM di ko encouragé di ko félicité waaw. fu ñu fekk la Mbao fu mu ñun feela lay fekk sa biir Médina. waaw fii laa dëkk nag fii mooy base bi waaw fii laa dëkk waaw. tey sa frère amoon combat le 15 juin yàlla dogal amu ci ndam maanaam taxawaay boobu naka la mel ni ci moom. waaw mais nice rek parce que boo xoolee bëri na 8 combats mu daan ko tey doomu jàmbur la doon bëri làmb la rek quoi waaw 6 points lañ doon wuti ji mais yenn turaay dem na mais samedi incha allah 6 laa andi bu neexee yàlla waaw. combat moog Jinne mu dawal yéen pour yéen lan ngeen ko digal loo xamante mu dem ba ci biir defu ko ngeen ci am rëgg. non dara def na li mu doon def yëpp parce que ni mu doon def la doon def di daan rek waaw def na lépp xam naa borom bi nag waaw chaque jour ak fi muy féete quoi noonu la rek mais du dara li ñu doon def yëpp def nañ ko li ñu war yëpp def nañ ko mosuñoo def loo xam ne nag defuñu ko waaw. tey jii nee nañ dafa bàyyi mëninam def leneen dafa bàyyi bëre dem xeex ci xeex boobu noonu la ñàkkee yéen gis liir ngeen loolu ci biir combat wala déet. waaw combat bu nekk ak lu muy laaj xam nga yow mi nekk ci biir géew day toll foo xam ne bu arbitre bi di la woo ku nekk ak li mu lay wax mais yow boo duggee ci biir yaay xam li làmb ji di laaj nga def ko waaw parce que biir géew bi doo gis ku la jàppal tànk doo gis ku la fekkaat ci biir géew bi naan defal lii làmb ji di daw waaw li fay xew yëpp yow yaa koy def. tey jii yaa ngi préparé combat samedi la soreetul dernier psychologiquement mentalement tey jii état d'esprit. non instant pareetuma sax pare naa quoi instant yi moom préparé tuñu weesu nañ préparé pare nañ quoi maanaam samedi waaw samedi daan ñëw rek moo des incha allah instant yi moom dara desul xalaatuñu dara xaaruñu dara waaw di jël làmb jépp di ko teg ci loxo Bamba Sarr Bamba Sarr suñu grand suñu lépp làmb ji lépp ci loxoom laa ko teg. mais lan moo la jëloo combat. waaw mais ñàkk adversaire rek parce que ku jël delloo waaw am na combat yoo xam ne sax mooy loolu quoi mais noonu la ko borom bi bëggee waaw amaana buñ ci génnee nag dinañ dem fi ñu bëgg a dem incha allah. yan adversaire ñoo jël sa combat dem ba ci biir delloo comme kan ak kan. waaw bëri na presque 3 adversaires bëri na quoi mais xam nga rek nañ leen bàyyi ci biir rek. leeral ñu ko mu leer quoi ndax fii seen lutte fii la lépp di leeree. waaw non bu samedi passé dinañ leen wax li ñu leen war a wax incha allah boobaa yow laay waat nga ñëw moo wax leen li ma leen war a wax ñoom waaw. sa adversaire loo koy wax. waaw di ko wax ne na waaj moo gaay mbokkam rek comme ñoom moom seetaan si lañ ci am moom nañ ñëw rek incha allah ñoom moom làmb ji moom amuñu ci dara moom bu wax dëgg rek neexee yàlla quoi incha allah. dana xeex ak moom wala dana rek arbitre soufflé nga dox ci kawam wala mu demee noonu. waaw yow xam nga ne man du ma xaar déedéet man foo nekk ma jël si la même bu dawoon yéeg ci kaw tribune sax ma jëli ko du ma xaar. mais pare nga pour moom. waaye yow man su may dem làmb lépp laay yóbbu man su may dem làmb maanaam damay yóbbaale sax ne tey jii à tout moment armel mun na ci am kon xam nga kooku du ay xeex wala dara waaw te su may xalaat xeex ci góor moom mu bàyyi benn yoon. déet su ma reculer bu la neexee maa la jox dogal ñëwal ci biir géew bi nga tekki ngemb lu yóbbu ko man maa la jox dogal boobu su ma arrière rek maa la ko jox waaw nga ñëw def ko xam nga bokkoo sama préparation mystique bokkoo dara su ma ko defee rek ñëwal tekki ko maa la jox digal boobu. Fodé Caatu Ndakaaru moo wax de nee na su arrière samedi benn paax ñu tekki ngembam. waaw ah. ki nga taseel sa. waaye kooku jarut a xam sax billaay parce que bu neexee yàlla moom incha allah moom benn voyage lay doon de te maa leen ko waxoon fii dinaa leen ko waxaat fii incha allah bu neexee yàlla waaw. di nuyu ñëpp di woo ñu may jàppale. nuyu di ko nuyoo kay moom ci adversaire bi nga wax ci moom. bilaay non adversaire bi awuma daara lu ma koy wax tey bu wax ji bëree sax amaana dafa may ñeme te loolu laa ciy bañ. waaw moo tax bëgguma wax ji bëri. déedéet kooku tase naa ak moom fu kenn nekkul. waaw non kooku gisante nañ. fu kenn tase wala fan. tase nañ foofu. mu ruux waaw te samedi lay gën a ruux sax. xam nga keroog CNG nit kee ñëw mais samedi moom keneen kee ñëw. waaw samedi léppay ñëw kay. waaw samedi duñ bàyyi dara. xam nga ma jaaxal mbër yi ko ne ci Caatu Ndakaaru bu dee ba ci biir day delloo combat day essayé dégg lan moo tax xeex bi la wala mystique bi la
wala lan la daal lan la gars yi di ragalee xel. non du mystique du xeex du dara ah gars yi de moom saa yi xam nga rek am na ci ñoo xam ne moom seeni mbokk dañ leen a bëgg moo tax. su combat ak Boucher déggoon nañu ko fi. waaw boobu bëri nañ ko ba pare. waaw. boobu jàll na. boobu jàll na depuis le 1er juin daaw. mais combat nu mu demee combat boobu dafa mel ni am nu mu fa demee de. ah combat nu mu fa demee ne dul daan rek daan rek la fa demee de waaw demee fa ne di daan rek. combat saa yi moom moo la daan ndax nee na sëriñ bi tere ko benn cong la doon xamal. gisoo fa la jaaree génnaale ci làmb ji di dëratul benn avance. non période boobu noonu bu ñëwaatoon tey jii ana naka lay mel. dëgg na rek xeex ak dóor ko wala dëgg wala dëgg na téye moom bëri. non période boobu moom xam naa ne moom. mais puloo la moo la puloo yow si boobu noonu lan la. non mais wala maanaam. déedéet wala lan la. non bilaay eenu ma wax sax barke Serigne Touba làmb la rek amaana damaa décollé mu déplacé wu ma ñëw teg turapi mu daw génne loolu rek la waaw. mbër ñu ngi lay jaajëfal xam naa ni. waaw non loolu du dara li Zarko doon def ci la ko sa waay jiitu rek loolu du dara rek xam nga nit moom voilà loolu la quoi nit moom boo ko bëggee déplané moom li mu doon def gars yi sax yow ñëwal woon ko ne maa la ko dàq rek ñi nga doon bëreel ak man du ñu benn loolu kase la rek mais du dara waaw. di woo ñëpp gars yi nañ ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax samedi la samedi incha allah samedi moom damm rek dëpp wala dóor mu dee bu gars yi bëgg rek incha allah samedi moom c'est samedi quoi yàlla baax na. di woo bool yëpp Bamba Sarr teg naa ko sa loxo sama papa Ousmane borom Sandaga sama papa Camara monsieur et madame Camara borom cité Aline Sawa maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci làmb ji. waaw boo génnee samedi fan incha allah. waaw samedi su ma génnee xanaa ñu dem ci waa ci ponkali rek. billaay ponkali rek yow billaay yow samedi ji guddi ñëwal ma wax la ponkal yëpp maa la ko. samedi ji guddi. waaw Sa Thiès Zarko te mun naa nekk ba tey. mais wala bu la neexee dimanche ci guddi bu làmb jee jeexee nga ñëw. kon baax na. waaw incha allah. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. ñoo far yow jàmm ci yéen ah. yaa jëf.